daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng waat di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo dugal rek ngeen mën cee jot. Wolof Njaay nee na kuy ajjee ko mën loolee la ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko daal di def wala sax ñu tuddee ko jënax bu bëggee mucc day bëri paax ginnaaw bi nga xamante ni tas nañ partem bi nga xamante ni moo di Pastef les patriotes ci ay papier moom moomee nag jeexalut benn yoon ay pexe. si noonu tamit fi nga xamante ni mooy direction générale des élections tamit bañ koo jox li nga xamante ni mooy fichier de parrainage si noonee mu déposé li nga xamante ni mooy caution ñu bañ koo jox li nga xamante ni moo di quittance ba waaye terewul benn yoon Ousmane Sonko déposé li nga xamante ni moo di candidature am fi nga xamante ni mooy conseil constitutionnel. buñ déggee loolu nag dina jaaxal ñu bëri naka lañ mën a tase partem te bokkul ci benn parti wala bokkul ci benn coalition mu mën a déposé li nga xamante ni moo di candidature am. buñ sukkandiku si ki nga xamante mooy mandataire am di Ayib Daffé comme ni mu ko publier si page Facebook am moom moomee nag dafa bootu si parti bi nga xamante ni moom la ñuy wax set di ki nga xamante ni moo di Moustapha Guirassy jiite ko. set boobee nag di wuyoo si Sénégal en tête kon Ousmane Sonko moomee parti bii di set daal dina koy investir mu nekk li nga xamante ni moo di seen candidat si élection présidentielle 2024 yi nga xamante moom lañ dëgmal waaye ñu bëri ñu mel ni moom def nañ lu ni mel ku si mel ni ki nga xamante ni moo di madame Aminata Touré di Mimi Touré moom tamit déposé na candidature am fi nga xamante ni moo di conseil constitutionnel ba si ki nga xamante ni mooy candidat Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba.